jërëjëfe borom Tuuba nañuy déglu karaake ñu ko tedd ki booleel dañu ko aane Tuuba seede na ko borom beleel yee nañu ko ca demb jox ko lu kenn am teg diwaan ci loxoom xamal ko it lu kenn am dañuy koy wax yi di ko ilham ngir jàmmi àdduna ñun waa Sénégal di koy déglu lii de jaar na jàmmi mi def yi rekk a tax muy déglu te du tay di sant ci moom fii ak fu ne bu xëyee day wax ak bind ci moom ci lay gontu ak fanaan moo doon ay jikkoom du boddi kenn farul fenn zimaamul waral dégg la dallahi fii yadi lii ya tax nu ne mu koy dégg dara safu ko lu dul serviteuru Cheikhul Xadim moo ko gën a gëm ñàpp te lii kenn du ko miim joxe na joxe ba tey ji amul waruwaay bi ci mujj borom daaru la ko jox addiya ay yéen waa Sénégal bu leen kumba taxalu xippi leen te xool mbaa sax ngeen déglu ku ko ci def di nga am ndam ci Bamba ku ko defulit doo mën a tàggoo ki Zamba lekan hayta masiri ya ahad xudutali ma la yarahma